Survey ci neena doon julli timis jang Fatiha ne ci souf lako jang bimu pare rek mu fatlu ko ne ci timis la nek mu jangat Fatiha rek jang ko ci kaw neena lool lu ci atenti sharia alhamdulillah ku julli timis day ci yalla ko su fekkone xamne na man na continuer rek julleen bu noppé ba ak ci dessé seulmal dessé ko mu dal di sujjé qabla salam do rasulmal ndax ku yalla fo xamné dañ fa waro na dérélé da nga wañi su ko dafa sujjé qabla salam mo koy wax way ginnaw fatli ko na mu dal di jangit nak fatiha ci data to ko dañ ci leneen dum dane le fatiha ji mu yalo rek mu dal di koy jëlalat deug la fofu nonu mu def ci yaqul dara waye nak doli na kon sa bo xamé né dem na rasul mul mu dal di sujjo ba'd salam do rasul malaat ci jilen do jeex wallahu ta'ala a'lam.